nit ki sooy wax da ngay wax jusqu'au bout. man jàppale naa fi nit dimbali naa fi nit defaral naa fi nit lu ngeen xam ne ni maa ngi jógru ci kàddu yi su ma yoon tegoon tey loxo cour d'assises laay dem te mu ngi may dégg te soxlu ma indi ay preuve moom xam na man xam naa te yàlla xam na fa rek laa yem ci wax ci man duma fi génne ay preuve man xawma ay yëfu enregistrement ñun dugguñu ci groupement de soutien dugguñu tamit ci bureau de consultation pour qui que ce soit mais wax ci leer moo tax mbokk yi dama ne am na ay nit man duma leen tontu yenn Sénégalais yi xam ngeen ma 2005 ba tey man maa ngi ci politique 18 ans maa ngi ci politique kenn musuma dégg ci ay caaxaan man labbe ñoo ma jur labbe ñoo ma yaral xamee ci ay caaxaan ba nit di dem ba taxaw jàkkaarloo ak askanu Sénégal di wax ay waxu ay enregistrement di wax ay waxu ay théâtre que théâtre yi daanaka man dama ci amoon rôle bu may jouer fii kenn rek mooy théâtre di jëm a manipuler askan wi di jëm a manipuler coalition Yewwi Askan Wi di jëm a nelawal nit ñi di jëm a lëndëmal xel yi ndax lan ndax bëgg-bëggam dama ne